Ok. Sur le dame là. Action! Pas de mal. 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 Pas de action. Ça va? Ça va bien, et toi? Ça va bien. Merci, c'est bien. Non, ça va bien. Ah, merci. Ah, moi, je ah non, non, oui. T'as aidé, je dois commander. Avec du sucre. Tu vas m'arrêter, ça. Bien, mon Nairobi. Bien, mon Nairobi. Oui, ami, action. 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 Deux semaines là, ok.
ni baxna ta hein bo ah ni dem way personne la mettre mo do wotoje dir man mo digi ngi tan damay sama téré parce que ni gis ni action ha jank lalla lu xewati jang lan la lo xewti sa kanam bi lewet na dama te won ni kanam bi lewet lewet na ko fat dama fu le mi dem action fa jang sa kanam bi lewet na de lu xewti yu mum ngal mu yow dal sa kanam bi day lewet rek dem tay fa sec lo fe ci sa kanam bi black a passa yow yere bi mo abalo yob na ko ci teyeb bi mais teyeb bi xam nga rek dima wax waxi dof nan la fa ko te ko da ko wax ni yow tal ma xiyer man tal ma wax xiyer man dama jom ni lu la jom ma jang pap sam coupé ay jul ni ni ya ya da fa ci camera ci ya na lepp na ci ni da nga won bay ben pare nga wax ko sorry est-ce que tu as vu le caméra ma so bien vidéo technique la capture ça que dama dem banan rakay muna xamatu mako jawab man est-ce que xamone sama jawab parce que tak mune rakay muna muna djou mune la wax sama jawab rek leg fu ñikone ne ki watan to data ci tanki action nga dogu takandeer bi da koy soora rek eh waxuma takandeer bi yaang ci biir de ba def ko fi wala ni ba da fa fi wodo de hein ci kaw ci kaw ba ko ci kaw pagal ko ba? Kaya siya bibago. Yaman naman ay may ba? Ako musaba. Toto tuloy mo. Ani nga nito bete? Nito di ligda nito. You no man is yaman madam. Ah, talaga. Ano pa diyan nila? Yen yan yen yan ay abal kail ka ni. Ya ka be yi way ñu ko ringa ñu ñakko ko eh taxo fe bi damay wacc wala bu may xass leg damay wacc mais oui non yow bima ñew di nuti waaw yow ya na dama na la be deggul na am ci ñen ko yow xam ngay bari lo xam ngay xof way fasel gi mu genn keur gi soomi dam na après mom na mu commencé de action be non len action mom dara set fevre mo def tek nañ plat bi xolo man rek lañ ñu jël mu jël man de dem na action ba legui dem na la ñewal action di da la foulé aja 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 ba legui legui li nga non wax kéro yeb bi mo commencé action bi defal na moy dama amul soukile bu deglu ki limi wax dama amone problème mom motax ma woko juste pour mu régler sou digënté wala yow ay nek eh yow lan ngay xof xana da nga régler sa jaba bokk ak s'il te plaît no pile bébé oui mo wa do wa ñor tamit nak wa yow dama ci do top yow pam sa okay da nga wa ta xaw yow lan nga ci ibi sa bouton bi ni yaangi nekk toy xat lan la defal ben dama jappale kon yow ligi li nga doon wax yépp dang ko mettre en exécution sama jabar di ni sama digënté ko wala ko ndé sama ñëw na dé sama ñu passé na bi bu ko mëna won nga may na s'il te plaît ma régler sama digënté ak ñu yaak nga lépp actuellement ah ana mo mom sax ko dum ko gis Coupé. Mon à la voir à ça là. Ya